bu dee nag président ak ministre am def nañu seeni pexe wiiri loolu dem lebi lu sénégalais yi yéegul du responsabilité sénégalais yi moo tax faw rek la yoo am ci ndax dañoo lor réew mi lor les capacités que nous devions avoir tey pour impulser justement les programmes sociaux yi nga xam ne moom ngeen tudd fii loolu mooy situation de référence bi baax na ñu koy fàttali j'aurais été très content bu ma déggoon doyen bi mu waxee doléance yépp mu daaneel ne xam nañ nag fi réew mi toll loolu baaxoon na ci j'aurais été très content monsieur Beydi Agne bi mu waxee ba tudd plan de redressement ma ko ciy remercier ndax mu ngi koy fàttali sénégalais saa su ne mu fàttali lan moo tax plan de redressement am mooy situation bi ñu doon ànd ak nag contexte bu difficile bi yépp nun xam nañ li tax sénégalais yi andi ñu fii